assalaamu aleykum wa rahmatullah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziar ñu ngi leen di balu ak ñu ngi leen di bal ak ñu ngi ñaan borom bi bale di sunu borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu boole baal dil si nañ ci kàttan yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci muxtasarul axdari bi ñu miin a ànde semaine bu nekk tey di nekk sunu fukkeelu daje ñu war a tàmbalee ci juróom-ñeenteelu xët gi borom al axdari bi mu dooree dugg ci bunt yi mi ngi doon jàngale li ñu tuddee làpp soobu ca dugg ci xeetu ndox yi ndox ma mën a jàpp ak ma mënta jàpp jóge ca dugg ci ki taq sobe naka lay def ak moom jëkk muy julli ak bu ko gisee ca biir julli ga ak ba mu sëlmalee jóge ci loolu nag tey mu bëgg a dugg ci faratay njàpp yi muy faraidul wudu yi jàpp am na ay farata waaye am na ay sunna am na ay ngëneel am naat nag yu ñu sib waaw moo tax mu ne kon faslun lii bunt la buy teqale wax ak moroom ma maanaam kon lam doon wax laf na ko mi ngi yëkkati jeneen wax ju bokkul ak lam doon wax nee na faraidul wudu i faratay njàpp yi sab'un juróom-ñaar lañ faratay njàpp yi juróom-ñaar lañ farata bi muy njëkk a indi mooy anniyatu mooy yéene waaw yéene nit ki ni fas naa yéene jàpp waaw xam mu tudd ko xam mu fas ko ci xolam waaye borom xam ne dañuy wax ne nit ki bu mu jëlee satlaam rek ni ma jàpp ji yéene ja dugg na waaw yéene ja dugg na bokkul ak ki nga xam ne dañ koo fekk mu taxaw ñu sotti ko ndox ba féppam tooy mu ni man ka dama doon bëgg a jàppi comme sama fépp tooy na léegi def naa loolu mu jàpp déedéet ndax manqué na yéene waaw moom la mag ñi di cax di wax ne farata bu dul tooy loolu mooy yéene wa ghaslul wajhi ak raxas kanam moom la ñuy wax sëlmu kon farata la sëlmu dafa bokk ci faratay njàpp yi sëlmu waaw borom xam ne ni ñu koy jàngalee nag mooy cëlmaay dafa am fu muy commencé te mooy nit buy sëlmu mi ngi commencé ci fi nga xamante ni foofu la kawari boppam saxe ci jëbi fi kawari boppam sa commencé sax foofu lay commencé raxas aussi suuf ba ci yaxi sikkim bi waaw kay ba ci yaxi sikkim bi waaw loolu mooy guddaay bi bu dee yaatuwaay bi mi ngi commencé ci suduq bi yam ca bële maanaam mi ñu tuddee kaabaab li nga xam ne mi ngi nekk ci wetu nopp def benn lu mel ni lu néew yi nga xam ne sa kawar gi day sax tuuti wàcc wut si ko foofu nga xam ne sës na ci nopp bi dem ba ci nopp bee kon diggante yaatuwaayu ñaari nopp yi foofa mooy yaatuwaayu xar kanam commencé ca kaw wàcc ba ci suuf loolu yépp nag boo ko jëlee mooy xar kanam loolu lañuy raxas waaye bu ñu nee fa kawari bopp ba sax tekkiwul ni ki nga xam ne dafa leel nga xam ne kawari bopp baa nga sax ci diggu bopp ba kenn du ne ko nag booy sëlmu dangay aj sa loxo ba ci diggu bopp ba ngay raxas di wàcc ci déedéet waaye dañu ne fa mu baaxoo sax te mooy kon ci jëbi fi nga xam ne ñi leelul foofu la seen kawar commencé sax foofa ngay commencé raxas wàcc kon ki leel du tee dañu naan bu leelul woon fa kawar ga war a yem foofa lay commencé raxas ba tey da ciy génnee ki nga xam ne dafa yiif xam naa yiif lañuy gën a miin leel yiif dañuy wax ne mooy ki nga xam ne ay kawari boppam dafa wàcc ba xaw a jege bët yi waaw la moon nañ mbokk taalibe moo xam ne noonu la ko yàlla binde nga xam ne kawari bopp bi dafay wàcc ba daanaka jëbi yépp dafay sàngu ndax kawar xam nga kookoot foofa du fu kawar baaxoo sax
kookaat buy sëlmu kenn du wax ni dafay commencer foofu ci bët yi rek wàcc ci déedéet waaye dafay aj loxoom ba nga xam ne bu kawar gi saxoon normal fa mu war a sax na fa mu raxase foofa wàcc mi noonu mooy xaslul wajhi wa xaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaqayni ba ci ñaari coñcee xam nga kiy jàpp day raxas ay loxoom ñaari yoon maanaam bu commencé dina raxas ay loxoom ba ci tibi jare yi fi ñuy takk montre waaye bu demee ba sëlmu ba noppeet dina raxas ay loxoom ba ci coñcee foofu nag boroom xam ne ñu ngi wute ci yemukaay ba ñu wax ne bu agsee ci coñcee yi lemu loxo bi rek doy na ñu wax ne nag diir daf koy dugalaale kay ñëw ba romb coñce bi tuuti nga xam ne raxas na wër coñce bi yépp am ngi noonu wa ghaslul yadayni ak raxas ñaari loxo ilal mirfaqayni ba ca ñaari coñcee ba tey wa masu rësi ak masa bopp moom it am na teqantal ndax buñ ne masa bopp farata la liñ ciy teqantal mooy ba nga tegee say loxo ci sa jë ndax itam boo tegee sa ñaari loxo ci sa jë di dawal mu jëm ca gannaaw loola yaa ngi nekk ci farata waaye boo koy delloosi nag ci leneen ngay nekk wuñ ca àggee dina leer ok boo defee te masa bopp booboot am nag commencement bi moom mooy fi sëlmaay commencé woon bi ngay sëlmu fi mu commencé woon bi ngay sëlmu fi mu commencé woon ci ki kawaram sax normal fa mu commencé woon ka leel fa mu commencé woon ka yiif fa mu commencé woon buy masaat noonu lay def waaw kay waaye kii masa boppam bàyyi leel ba yépp ni leel bi saxul kawar déedéet mu koy da koy masa waale ndax foofu la bokk waaw masu rësi kon ak masa bopp wa ghaslu rijlayni ak raxas ñaari tànk ilal ka'bayni ba ci ñaari dojoor ya na ko sëñ ba waxe wal azmaani naati ani waaw yel fi mu commencé jëm kaw dafa am ñaari kujji yu fa nekk ay yax yu mel ni lu génn yax yooye boo raxasee ba raxasaale yax ya ba yiir ko rek jeex na waaw boo raxasee ba raxasaale ko foofu la raxas tànk yam waddal ko ak bomb ngay sotti ndox di bomb boo sottee ka bomb loolu ci farata la bokk moo tax kenn du jël ndox mi rek sotti mu wàcc ci déedéet wal fawru ak gaaw get waxuñu patam-patami waaw patam-patami déedéet gaaw gi mooy li nga boo jógee ci lii rek dalal ci leneen jóge nga ci lii dalal ci leneen waaye raxas loxo toog ab diggante soog a galaxndiku waaw ndax fi soxla soog a seraxndiku teqale googu lay bañ moo tax ñu tudde ko al fawru gaaw gi du patam-patami waaye mooy loo jóge rek teg ci leneen waaw loo jóge teg ci leneen nit ki mën naa jàpp 5 minutes te gaawul ndax lan cër bu mu raxas dafay toog lu yàgg doog a raxas beneen ba ñu ne gaawul nit mën naa jàpp 1 heure de temps te gaaw na mooy lan cër bi da ciy nekk di raxas rek moom bàyyiwul boo bàyyiwul daal yaa ngi gaaw yaa ngi ci fawru génnoo alfawru te bu cër boobu bu ci jógee rek dal ci beneen loolu mooy alfawru kon lii mooy li nga xamante ni mooy li làmboo farata yi di juróom-ñaari farata mag ñi daan ko tënkee benn baat ndeysaan ni da fa juróom-ñaari xaraf ni gu njëkk gi mooy an niyatu yéene moom la borom téere bi wax xa gi mooy xaslul wajhi raxas kanam xa gi ci topp mooy xaslul yadayni raxas ñaari loxo waaw magi mooy masu rësi masa bopp xa gi ci def mooy xaslul rijlayni raxas ñaari tànk dagi mooy ab dalk bomb fagi mooy fawru mooy gaaw al fawru moo tax ñu ne ni da fa xam naa buñ paree ñu bindaale ko ñu jéglu mbokk yi bu baax di ñaan borom bi yàlla ñu defal dégg ak topp ñi ngi ñëw incha allah ci résumé bi comme niñ ko daan defee asalaamaaleykum